mu doon ko sunu boroom sonne moom sëriñ bi ndax pas-pasi diine dafa teel a sax ci xolam muy pas-pas yi ko way juram wu tedd wu nàmpaloon mu màgg ca sonneeg yàlla peeg ko ci wet yépp loxol tawfiq wommat ko jaarale ko ci yoon wu jub tawfiq feeñ ci mbooleem ay yëngutoom ak i dalam mbooleem ay yëngutoom ak i dalamit lañ ca xamoon mooy lu wuuteeg li ñim tollool ay at di dund ndax naka jekk mësta bëgg ab jaxasoo naka jekk daan sax ci béréb bi jaamukaay yàlla yi lu mel ni jàkk yi naka jekk daan taqoog jotaayu nit ñu baax ñi naka jekk lañ xam ci moom mooy soxla woowu lu koy amal njariñ waaye lépp loo mu njariñ du ko ci gis mosuñoo gis ci moom benn rëcc rëcc bu bàyyi ko ci moom buñ koy jàpp buñ koy topp kenn xamul ci moom am po mbaa ay caaxaan loolu lépp nag bi mu dajee yàlla defal ko ak mokkal yomb ci moom mu mokkal alxuraan teel ko mokkal lool ci loxol maamam jooju muy tafsir Mbàkke Ndumbe baa boog la ko teewoon a mokkal bëriwut daal di sóobu ci sàkku xam-xam di ko jàng ci way juram Maamor Anta Sali ndax mi ngi bokkoon ci borom xam-xam yu mag yi daan jàngale jamono boobu fànn yépp ay at rek la sëriñ bi jàng daal di raw ci xeeti fànn yépp nag gannaaw bu baayam demee ànd ak Lat Joor mu des fa ab diir di jànge ci baayam bu ndaw bu ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka ndax doomu ndey Maamor Anta Sali la ba ci moom la jànge lu ëpp ci xam-xam yi ngay jëkk a jot ba amuk ñaw door a dellu ci way juram dëkk ak moom di xamlu ci moom ci diir boobu nag diir boobu mu delloo ca way juram ca Pataar nag daana dem ci Xaadi Ma Jaxate booba mi ngi dëkk ak buur bi di xamlu ci moom lenn nag ci sew-sew yi làkku arab ak i mbooti balaax ak xaruta gi ci aju Isaa sëriñ bi daal di ko andil ay bayit mu di ko xoolal Isaa mu defar ci dara Isaa mu xoolal xarut bi ba noonu la sëñ bi demee ba jàll ba gisatu ca dara lu mën a defar mu mujj bu andeetee ay bayit xaadire ko andil ma mokkal ko andil ma ko ma mokkal ko waaye gis ma ci lu may defar waaye nag noonu la nekkee woon moom waaye nee nañ jàngul ci moom sax ab téere bu mat sëkk nag naka noonu foofu ca Njaañ am na benn boroom xam-xam bu bokk ci waa Mauritanie bu fa nekkoon ñu di ko wax Muhammad ibnu Muhammad al Karim ci waa Bani Daymaan la bokkoon sëriñ bi daana fa dem di jël ci moom lenn xam-xamu bayaan ak mantiq bi bàyyam demee ba xam ak rawam ak njàmbaaram ci njàng ak jàngale nag la ko féetale njàngale mi Isaa daana ko jàngal ab dërs Isaa bindub ñennat ci donga yi ñi ñëwagul sax sëñ bi bàyyam dana ko jàngal ngir bu kooku ñëwee mu jàngal ko ngir doyloo gum ko doyloo mu doon ko am fasaaxa am ko doon ko leer aw làmmiñ ci am njàngale moo tax daanaka ña ëppoon ca tonga yi daan jàng dañoo mujj fàq jëm ci moom di jàng ci moom ci seen coobare bopp sëriñ bi di way juram it d'accord ak leen loolu yi ci diir boobu ci la sëriñ bi wooyee Laxdari ci fiqub Malik tudde ko aljawharu nafis ci diir boobu ci la sëriñ bi wooyee téere bu ñuy wax Ummul Barahin ci tawxiid te imaam Sanusi talifoon ko sëriñ bi mu ko wooyee mi ngi ko tuddee Mawaahibul Quddus naka noonu jamono boobu la woy ab téere ci ay jikko ak i teggin imaamu Dalxaaj yi wooy talifoon ko sëriñ bi wooyu ko tudde ko Nahju Xadaayil Xaaj yi kooku dafa boole woy ak wesar yi yépp naka noonu diir boobu ci la wooyee Masaalikul Jinaan nag dajale na ci lu bare bari ndax xaatimatu tasawuf nga ci biir bu Yadaali Az-Zahabul Ibris ma nga ca biir Junnatul Murid ma nga ca biir Cheikh Sidi Muxtaar Kunti jële na ci Ihya Ulumuddin ak Xikam Ibn Ataillah yépp nii dajale na ko mu ngi ci biir Masaalikul Jinaan ci jamono yooyu ci la sëriñ bi talif yeneen téere lu mel ni tasawudu sixaar ak jasbatu sixaar ak tazawudu subbaan ak mulayyinu sudur
bu ëllëgee kon danañ wax ci ñawuk xelu sëriñ bi di tàggoo foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.